auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum mbokki internet yi asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum adduna maa ngi nuyu ñëpp man Tafsir Bassirou Ndiaye maa dellusiwaat nag tey bëgg leen defal benn vidéo ci tur yàlla bu ñuy wax Mujibu ci laa bëgg a def waxtaan ñu waxtaan ci wolof waxtaan ci français waaw Mujibu nag boo ko xoolee gis naa ko noonu def naa correspondance yi maanaam lettre bu nekk def naa lu mu méngoo mim bi gis ngeen ko 40 la mim bi 40 la jim bi 3 la yaay bi 10 la ba bi 2 la boo ko compté boo boolee yëpp dafay doon 55 donc loolu la ñuy wax poids mystique wala boog poids mystique wala adadu kii bi adadu tur yàlla bi Mujibu bi nag li tax ma ciy wax dafa doon tur yàlla boo xam ne simple na te itam gaaw na ci faj aaju ci kantamu yàlla te itam li tax ma koy indi itam dama ci am ay preuve yu leer parce que ñaari man su may joxe tur ak yeneen secret day fekk ma am ci preuve yu leer tur bi dafa am ma am ci jaar-jaar ay preuve yu leer ci sama diggante man ak sama xarit boo xam ne dama ko seeti woon waaw foofu laa xame ne Mujibu bi vraiment am na solo ndax sama xarit boobu dama demoon seeti ko te bi ma demee seeti ko jamono yooyu fekk na mu sonn lool maanaam mu am jafe-jafe adduna bi ma fa yendoo nag ñuy waxtaan mu nettali ma benn gént mu ne ma ndax gént boobu ndax sëñ Bass mën nga ma koo firi ma ne ko waaw ma ne ko gént bi lan la mu ne man de damaa gént benn bés ma dem ci benn ndaje boo xam ne samay mbokk rek fa nekk ci samay mbokk ya nekk ca ndaje ba boo xoolee ci gént bi dañ ma ne daal méngoo nañoo fukki nit ne bi ma ñëwee ci biir ndaje bi ma dal di taxaw ci seen digg maanaam ñu def cercle ma taxaw ci digg ba bi ma ñëwee ma nuyu ñëpp après ma taxaw ci digg bi fekk na ñëpp dañoo toog waaw mu ne ma daal man loolu daal gént naa ko xaw ma nag loo ci xam ci laa ko laaj rek ma ne ko diw ma ne ko ndax yow am nga tur yàlla boo xam ne danga koy zikr te la ma ne waaw man de dinaay zikr tur yàlla bi nga xam ne mooy Mujib waaw ci kaw loolu ma ne ko incha allah bu soobee yàlla de ma ne ko incha allah bu soobee yàlla di nga toog ba doon ki nga xamante ne yaay ëpp alal ci sa biir famille te boobu fekk na am nañu ko am jamono yooyu wax dëgg yàlla am na ay kàngam ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci famille am yàlla may leen barke lool may leen situation mais bi ma ko waxee loolu gëmu ko woon moom gëmul woon loolu macha allah waaye nag après ma ne ko ban tur ngay zikr ci la ma ne Mujib waaye affaire bi dafa yéeme parce que boo xoolee Mujib bi moom dafa ñëw nee na ci gént bi jàpp na ne daal fukki nit ñoo nekkoon ci ndaje bi te bi mu ñëwee nee na def leen naa nuyu dafa nuyu ku nekk après nag daal di dem di def nag waxtaan kon nag ci firi gént bi comme ñëpp dañoo toog ci loolu laa sukkandiku ne moom mu taxaw ci laa sukkandiku ne di nga dem ba incha allah yéen ñëpp maanaam nga ëpp leen alal maanaam nga gën leen kawe sur le plan social waaw ñu ngi leen gën a kawe après itam ci kaw loolu bi ma gisee bi ma ko ne waaw dama ko ne di nga dem jamono boo xam ne yaa leen di gën a kawe ci mbirum alal ak yooyu loolu laa ko wax waaye nag bu ñu demee bu ñu gëstoo bu baax a baax da ngay gis ne aussi gént bi dafa méngoo tur bi ndax la nee na moom jàppoon na ne fukki nit ñoo nekk ca ndaje ba te fukki nit ñooyu bu mu ñëwee dalee naa nuyu kon nag fukki nit ñooyu ku nekk jox na ko loxo ku nekk bu ko joxee loxo muy juróomi baaram kon day doon 5 multiplié par 10 day doon 50 ak moom ak juróomi baaramam day doon 55 mu dal di méngoo tur bi kon nag tur Mujibu bii képp koo xam ne bëgg nga maanaam daal bu fajal la sa aajo dañ cay cramponné nag dafay doon zikr boo xam ne maanaam dañ koy xel di def toujours nag dañ koy xel di def maanaam bés bu ne julli boo julli ci 5 prières juróomi julli boo julli nga def yaa Mujibu 55 da ngay njëkke 5 xëcc 5 xëcc 50 nga koy def bu la neexee nag ngay ñaan sa aajo bu la neexee nga nekk ñaan sa aajo mais bu fekkee ne sax nga ci parce que itam sax bi la ñu wax dañ ko saxoo parce que kooku saxoon na ko def na ci ay ati at daaw jéeg nag woo naa ko ci téléphone ma di koy laaj ndax yaa ngi ci Mujib bi ba léegi mu ne ma non léegi bàyyi naa Mujib bi
maa ngi ci leneen waaye nag fekk na macha allah affaire am moom baax na mu ne léegi changé na tur yàlla beneen tur yàlla la rek kon itam xam nga tur yàlla li ci gën a am solo mooy leen xam nga yàlla moom mooy may mën na laa may ci lu gàtt mën na laa may ci lu yomb kooku moom mbiram la waaw mën nga koo def peut-être def ko sax ay fan nangam na wala nga def ko benn fan mu may la waaw nga def ko ay weer mu may la waaw mais nag léegi am na ñoo xam ne il faut que da ngay def am na ñoo xam ne dañ koy jël def ci ay at doog cee gis njëriñ parce que yàlla mbiram moom mel noonu kaa dafa am ñoo xam ne seen mbir dafa yomb am ñoo xam ne seen mbir dafa xaw a dëgër waaw yàlla nag bu la naree may moom dana la may ci lu yomb mën na la may ci lu gàtt waaye daal lii bu fekkee ne tur yàlla bu mu mën a doon képp koo xam ne bëgg nga ci njëriñ ñaari itam da ngay dal di rek maanaam saxal mbir bi sax ak moom yàgg ak moom daal bu ko defee incha allah yàlla dina la ci fekk. Assalamualaikum. Maintenant, je vais donc je vais vous parler faire le résumé en français.